école bi ñuy tracé école ba ci Louga daa ma sa dem Dakar dafa ku ñu wax maire Fall ma nga dëkk Ndangur ci gannaaw ngi entrepreneur la mu ne ma waaw noo nga lay jëppal mu ne ma yow daal bëggoon naa laa ji sax ndax xam naa ne yow mën nga wax ak sëñ bi mu ne dama bëgg nga wax ndax si nga la lee murid di ca Louga ne daf ko bëgg a def école lépp da ko bëgg a tabax te mu ne wéyee da ko bëgg a def ay sax ay état sax mu ne ma loolu nekkul liggéeyu nit ku ñuul dama bëgg wax ko man naa am école bu baax te doo def ne dafa bu bëgg mën na ko am te doo àgg fi ndax lee dafa dul liggéeyu nit ku ñuul mën ko ma ne ko maire ma ne ko man nag maa ak yow danoo bokkul déggin mu ne ma ne ko waaw mu ne ma yow noo déggee ma ne ko waaw kay ma ne ko man ni ma déggee ma ne ko di noo ngi toog fii ci jëppal ma ne waaw ma ne ko ci Dakar ko def ma ne ko man sëñ Abbas bu tàmbalee woon fii gas wuti kàdd googee ne da koo bëgg a def école te da koo bëgg mu nekk ca étage damay jàppale mën naa nekk ma ne ko xanaa yaa ngi ma compté daw de ma ne ma fa wet ga de ma ne ko da nga may laaj lu tax ma wax loolu mu ne ma laaj naa la ko ma ne ko sëñ Abbas ma ne ko loolu muy def ma ne ko da ko yaakaarul ci sama poos yaakaaru ko ci sa poos yaakaaru ko ci sa poos morom yaakaaru ko ci benn poos ma ne fu mu ko yaakaar ma ne ko ci yàlla ndax yàlla mënul loolu mu ne yàlla kay mën na lu ko ma ne ko jeex na ma ne ko nag te sëñ Abbas ma ne ko xam naa ko xamin wax toll ne wóor na ma ne bu gasol loolu it te dogu sa dina ko am yaakaaru ko ci poosu boppam yaakaaru ko ci poosu keneen ci yàlla rek la ko yaakaar te yàlla am na lépp te yàlla xaritam la yow xamal nga ko loolu waaw xamal naa ko ma ne ko dëggoom ci yàlla moo mel noonu lu mu xaw ma de lu mu jéemul waaye lépp lu mu jéem te sumb ko dana àgg lépp lu mu mës a sumbal ko boppam te tàmbali ko loolu àgg na lu mu doon bàyyi fi liggéey bi eggul déedéet ba ci boppam la xam ne benn la fi bayoon te eggul te kilibu ko defu ci dara mooy naalu xeer bi mu tegoon foofu muy jumaa ji ñu defar léegi tey te jàkk jaa ngi ci wetam te jàkk jaa ngi ci wetam xaaga waaye moom defu fi ne defu ci dara tàmbali ko bu ko tàmbalee rek mu egg lépp lu mu tàmbali wax rek àgg radiyallahu kon kay moom nit la koo xam ne nag xamuñu ko woon nga am benn waay dafa ma mos di jàng Wolofal bi ci Sadio bu yàgg benn waay ne ma nii sëñ bi jàngal ma fii tuuti ma yi ma ne ba ndax sëm ñi am na kooj ji mu ne nii ndax sa ma ne ko ndax sëm ñi am na kooj ji xam nga ko waxu wolof la mu ne nii si gi xool tuuti rek ma ne ko bu ci tuuti yooyu na mi am kaay nu dem fee lu toog foo xam ne kenn jege woon may wax ndànk muy dégg rek xam nga li ma wax sëb ñu am na ko yooyu xam nga ko man de réeré naa xam nga noo ngi waxtaane ci buntu seex mbir ma lëgg na ma jaaxal ko moo bëgg nag ma leeral ko loolu ma di ko laaj ndax fii am na njaxas wala amul njaxas ndax sëmi am na ko ji waaye moom mu daal di dégg moom mu dégg wax ji waaw daal di ma ne si gina xanaa tuuti rek ma ne ko bu ci loolu na mi am kaay dem fee dégg nga yëpp benn la mooy wax ko wala ne ba ne wegg ma di ko waxal muy dégg nga xam ne wegg mu jekki ne nii téere ne ko foqet ne ma sëriñ bi mu ne ma du ma dana bugg mu ne ma gis nga kii mu ne ma kii noonu doon ko réeré woon ma ne ko bu ko xeebee sa bopp du yow dong du yéen dong nun ñu ànd ak moom sax réeré nañ ko kii ñaar rek a ko xam yàlla ak yonent bi jeex na kese ba leen ñettee laa mo chanati yàlla te kooku fekkee wu ko waaye ñoom xam nañu ko waaye ñoom moom yonent bi ñoom nekk ñu fi
ñi kenn kon nag ñeneen ñi fi nekk kenn xamu ko ci allahu akbar waaye xam nga ne Mayoro ba nu demee ba nga xam ne école bi àgg na fee keroog bu ñu ko inauguré ba ma ko ne sawaay ma ne ko waaw sunu wax fàttaliku nga sunu waxtaan wa ci Dakar te ba ñuy sos école ci jëppal mu ne ma doo nit ma ne ko nit laa wallaay gëmin yi ñoo wute wallaahi gëmin yi ñoo wute waaw li ma gëm ak ni ma ko gëmee ak li ma ko yàlla moo ma won ba ma gëm boo gisee woon noonu ma gisee da nga ko gëm loo tax man na bokk na gis-gis mu ne ma yow doo nit ma ne ko nit laa wallaay mais boo ñu doon wax yow li nga bokk Sëñ Abbas ci mbokk lan nga ñuy wax bokkul de dama aleykum salaam bisimilah dama lay wax noonu bokk ndey sama ndey ak ndeyam ñoo bokk ndey ak baay yéen bokk ndey waaw maam kontaan nañ la jërëjëf jazakumullah yal na yàlla bàyyi la suñu kanam allahumma amiin nga dund yàgg